li ci biir tool émission bi fekk baykat bi ci toolam di waxtaanee ay jafe-jafem ak ay ndamam moo ñëw fii nag ci centre d'incubation agricole bu chambre de commerce Kaolack nekk fii ci Mbadiène ci yoonu Ndofane. li ñu fi indi nag bokk na ci mbayum fraise bi nga xam ni sumb nañ ko fii ci centre bi te bëgg xam meññeent yi ndu muy joxe wante tamit wane pépinière alvéole yi nga xam ne tàmbali nañ ko fii ci centre bi di ko jaayaat baykat yi. di mujjee nag ci ay test maanaam saytu xayma ay xeetu semence hybride yoo xam ne sunu partenaire bii di Agrosite jox nañu ko. waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Ramdan Fall nekk ingénieur des travaux agricoles waaw di liggéey nag fi nga xamante moom mooy chambre de commerce d'industrie et d'agriculture bu Kaolack tey ñu ngi fii si bërëb bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee centre d'incubation en entrepreneuriat agricole boo xamante ni chambre de commerce moo ñëw teg ko fii ci commune Kër Baka mu nekk ci diggante ñaari dëkk Mbos ak Mbadiène. Donc l'idée derrière moo nekkoon tey jii jeunes yi nga xamante ñoo dëkk ci localité bi yëpp ñu mun leen di leen incuber ci biir centre bi di leen defal ay formation donc ci li nga xamante moom mooy les technologies agricoles yu xew bees donc ci loolu la tax ñu taxawal centre bi. am nañ ci benn bâtiment boo xamante ni bâtiment multifonctionnel la bon am na ay salle de formation ak salle de conditionnement de production yi nga xamante mooy transformation bi nga xamante ni dañ koy def ci mbéy bi nga xamante ni mooy mbéyu noor bi ak sax si mbéy bi nga xamante mbéyu nawet bi voilà loolu moo nekk li nga xamante mooy centre bu ñu taxawal fii pour former jeunes yi en fait bu ñu génnee fii seen dëkk ñi mun faa dupliquer modèle bi nii donc loolu moo nekk objectif bi tey jii nag dañoo nekk di liggéey démarrer suñu activité ci ren ji donc activités yi nga xamante ni mooy pépinière yi nga xamante ni moom la ñu war di defar di ko mun a commercialiser si périmètre matière yi nga xam ne ñoo wër centre bi parce que gisoon nañ ni problème boobu dafay posé woon trop ci zone bi nii ñu produire ñi leen def pépinière souvent dañ doon am ay difficultés donc ñu ñoo na xalaatee ji bu ñu tegee benn serre boo xamante ni pour la production de pépinière la dina leen mën a dimbali ci li nga xamante moom moo nekk pépinière yi ñu doon def ñu yàqu donc augmenter seen capacité de production tey ñu ngi ci biir serre bi démarré nañ ak pépinière yi nga xamante moom lañ def ni en plus de ça li nga xamante moom mooy fraise bi ñu si tool bi ñu nekk mooy toolu fraise bi nag dañ ko fee dugal pour tester ko test la pour ñu xool tey jii ci zone bi la faisabilité pour ñu def production de la fraise là donc ñu ngi ciy liggéey ak ñi nga xamante ni suñ benn partenaire bi nga xamante moom mooy Mass Agri ñu nekk en partenariat ci liggéey bi nga xamante moom lañ nekk di def ci biir centre bi lépp loo xamante ni en terme d'intrant la agricole la donc dañ ciy liggéey ak moom muy travail ak waa Solevo ci yi nga xamante ni nii moom moo nekk les produits yi nga xam moom la ñu soxla fii en même temps tout ce qui ngay gis sama ginnaaw installation système d'irrigation bi tamit on en travaille avec Mass Agri mu installé ñu fii ni système d'irrigation laser drip bi boo génnee si biti serre bi tamit am nañ beneen type moom moo nekk laser spray bi donc ci loolu lañ nekk ci commencement campagne di liggéey ak waa Mass Agri maintenant tey jii li ngeen gis ma yor sama loxo ni ay semences li nga xamante ne nii waa Rich One li nga xamante ne nii Agrosite moom moo lay représenté fii Sénégal ñun ñoo ñu ko jox tey jii loolu également dafay dugg si développement nouvelle technologie yi nga xamante ni centre moom la bëgg a def moo tax tey jii bañ rapproché Mass donc il nous a mis en relation ñi nga xam ne moom mooy waa Agrosite ci semences yi nga xam ne ñoom la ñuy développé ñu mun koo dugal fii ci zone centre bi parce que ay semences yoo xamante de qualité la ak production bi tamit doy na am na solo trop léegi lu ñu bëgg mooy tey jii testé ko ci suñ biir centre bi de telle sorte que tous les périmètres maraîchers yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi ñu mën a gis les résultats yi nga xamante ni moom la ñu waa Agrosite andi ci en terme de semence léegi bu ñu ko xamee donc ñoom dinañ ko mën a utiliser dem ci seen tool en grande échelle pour mun ko fa def donc di rappeler tool bi 1 hectare la boo xamante ni tout ce qui est recherche des technologies yu bees yi nga xam ne moom la gars yi développé ñu mun ko di ko tester fii après inviter les producteurs partager ak ñoom li nga xamante moom lañ nekk di def fii ñoom tamit à grande échelle ñu mun ko. Voilà en gros donc li nga xam loolu li ma expliqué ni moom lañ doon def cette année ci moom lañ démarré mu nekk ma rappelé rek mooy fraise bi nga xam moom la ñuy testé ak suñu pépinière yi nga xamante ni dugal nañ ko ak li nga xamante moom mooy technologie bu bees bi nga introduire nañ ko fii via Mass Agri donc sur ce may remercier vraiment waa Agrosite donc ci semence yi nga xamante ni moom la ñu andil bi nga xamante ni moom lañ bëgg a testé fii nii de telle sorte que résultat yu ñu ci am mun ko di ko partager ak les périmètres maraîchers yi nga xam ne ñoo nekk ci zone centre bi. Parce que déjà la chambre de commerce si ni muy liggéeyee donc am na base de données boo xamante bu fourni si li nga xam ne moom moo nekk les producteurs maraîchers yi nekk ci biir zone centre bi yëpp
de Kaolack ba Fatick. Donc ce serait intéressant tey jii lépp lu ñu testé fii nii am réussite ñu mun leen inviter partager ak ñoom de ce fait ñun ñu mun a def à grande échelle li nga xam ne moom mooy production bi donc di leen jaajëfal di leen remercier.